قل جوتليل قل ليرالال نيل اعوذ ماغي مسلو كين مونتا موتش بودو nga delu ki muccelo كين مونتا échapper بودو سي بوروم فالاك كين مونتا يمبلي بودو سي بوروم فالاك كين مونتا سوتال بودو سي بوروم فالاك falak moy ki fekk nga djel pep san ci souf mu wacce tawam mu toy muniko taf falak tabbi ci mom li wacce don ren li taxaw don gatax gatax ba mu genn ci ben goup goup ba falak ño def ci ben ngot ngot ga falak ño def ci ben xetax bi xetax ba mu def ci ciokh bir ciokh ba mu def ca pep bir pep ba mu def ca sankal bir sankal ba mu def ca sunguf be li di xew yo nga teud ca keur ga legi dugum ñor kan mo koy ñor lo borom falak kon ki srouble ken rek la moy yalla ben batu wolof la dañuy fone batu xale la dedet srouble moy ko xamne do tele do muna di do magget do febar do songong do tayal deradou la sappi lepp dang ko programme falak falak bobu ñi jëfëndiko chimie mom lañuy jëfëndiko nga bolé oxygène ak hydrogène mu jox la ndox falak moy def lolu nga bolé sodium ak chlore muy chlore sodium mu jox la xorom falak moy def lolu bolé li ak li mu jox la li lele chlore la lele fluore la lele nitrogène la lele oxygène la lele carbone la li def yi li moy falak li moy falak falak bi moy redd bi dox digënté li ñuul ci soussi ak li wéx ci soussi moy khatul fasil bayna daw wa zulma motax amna rew yo xamne mën nañ def ñett wër ci guddii amna rew yo xamne mën nañu def ñett wër ci beccëk kon nu ñi woré falak ci lañuy woré ñun ren dem nañu bu ñuy ndogu 19h30 fekk amna dekk mu ñu tuddé L5 di capitale Finland ñom ñu ngi ndogu 22h30 ñun ñu ngi ndogu 19h30 ñom ñu dem ba 10h30 ñu soga ndogu parce que ñom ñu ngi ci ciopandal souf ci fofu dafa ron jant bi dafa yag fofu la da ngay dem ba minuit ya nga gis jant bi ana lu lay wonne becc ak jeexna donte ya nga gis jant bi moy falak ñun bu jant bi sowé da fay xonk ci ñun mais ñom bu jant bi sowé da fay don jaune cassé jaunul vertul naka juma al hadji ibou sar yalna yalla yeureum ko campement ngexo peinture bu rafet la ni vertul be foncé jaunul be foncé bo sété nga né jaune la bo sété nga né vert couleur bobu bo nek ci rew yoy non la jant bi di mel nga xamné ya nga ci goudi donte ya nga gis jant bi moto yalla waxul né bay len ba jant bi sow dedet jant bi mën na ñak sow te ya nga ci goudi wa moy jamono ji ñu tollu ci 21 juin ci la jant bi di yegge ci kaw tropique du cancer kon ñom seen gudd becc ak moy gëna gudd da lañ dem ba minuit di gis jant bi lu melni chupan ci kaw lu melni greenland ci kaw lu melni iceland ci kaw lu melni siberia ci kaw lu melni alaska ci kaw mën nañ def ñett wër non lañuy mel da nga dem ba minuit ya nga gis jant bi kon nu ñuy woré ni lañuy woré fekk bo demé ci souf ci pôle nord pôle sud ñom fekk ñom ñu ci guddi ñett wër duñu gis becc ak bu do ñett waxtu wala ñent waxtu mu lendamat niir bobu moy feñ fofale ñu xamné guddi na donte ñu nga gis jant bi ñu xamné becc ak na donte gisatuñ jant bi kon li jëfu falak la falak moy def li
moto yalla ne doomi adama fi ngay muccé fi ngay rawé fi ngay sotalé fi ngay wayé du kenn budu ci falak muslul min shari ghasiqin subhanallah dafa am bidiw yo xamné depuis million at ñu ngi tak dañuy jek jek la di fay sen énergie jeex ñu melni bo toggé fondé ba muy pot potal muy sérété yalla téré lool bu la la ci kaw soosi kenn du tala né wo yaay dañuy dé rek yalla né waxal né ma ngi fu min shari ghasiqin lool di pot potal iza waqa bu dem bay poti poti fat ko ak rat ko moy lan da ngay jek jek nga gis fukki bi diw def nañ fi million gi at sen digënté war na mod 1 million kilomètre do yegg rek yalla jéxal sen adina ñu doranté don ben wog rasikhin ñu don ben wog fuk la won tay mu don ben rataqan fatqan wala ben jëm la won mu dajj ak moromam doranté ñaar lañ won ñu toj daal di don fuk moto astronomie astrologie cosmologie cosmographie ba légui sénégal amuñ ku ci am diplôme da fay xam xam bo da fay rar ci adina bi ñiko jang bañ na am nañ ci doctorat wala agrégation ñoñu ñom ño gëna am problème bu ñëpp di nelaw ñom mënu ñoo nelaw parce que ya nga observer rek liñ fi bayoon bo xefe bo ñëw suba do koy fekk fekk ndek dem na bala mu ñëwaat ay junniat amna ben comité bu ñu dé munzanab hali moy bidi yoy di am geen melni faari auto amna ben bonne par djourom ñaar fukat ak djourom yu tek ay wer lay jaar ci ci souci bu deme dotul dikat ba djourom ñaar fukat ak djourom yu tek ay wer 1986 man lañ yebalon new zealand ci gëna australie ma dem observer bu lay recce dotoko gissal ba djourom ñaar fukat ak djourom yu tek ay wer bi manal arrondir ko nga ne djourom ñaar fukat ak djourom ben lay jaar ci ci souci koku nit mën na di nelaw nga observé lolou wala di wéranté li moy faratay ñiap li moy sunna ñiap lolou mën na yanu li wala ni lañuy miracé ni lañuy faylé jigen ni lañuy jangé nangam dédé shatana yoy di ay fannay foyé kay li moy nawlo avion bi lay yobbu makka portable bi nga yoré ngay dégglu ku nekk amérique liko défar lolou la caméra bi di jël ñepp di gis image bi lolou la mom yalla mo bind ay element ñoy tokku diko yobbu ki legi bo demé al fayda ñu ngi deglu ki legi bo demé wal fajri ñu ngi deglu lan moy yobbu baat bi cobalt mo koy yobbu te cobalt ci bi falak lay liggéey cobalt ben element la comme bonne oxygène wala nga né hydrogène wala nga né chlore wala fluor wala nga né cuivre wala manganèse wala uranium non la mel mom cobalt lo gis mu bleu rek 90% mom la moto bo xolé asaman nga ne dafa bleu asaman bleuul nit mën ta gis asaman dedet bo mën ta gis asaman dedet bu jant yi passé bidiw biñu gëna jégañ moy proxima suñu digënté ak mom hi yeen tam doon 3,4 ci année lumière te lumière mi nga dag 300 000 km lay daw ci ben seconde té ko ay million ñoo nek ni yow mën nga gis asaman mënoko gis mota bu ñuy fi ndox ma nga jibo ci asaman ndox fan lay bo ci asaman kañ lay yexé sama moy le team buy taw avion ci kaw lay jaar lool kay gis ngeen ko muy taw nga jaar ci kaw ndox ma nga genné ci mousnu tubaab nan ko mousson bu dem ben nord da fay yegg ba 18 km bu dem ben nawet jegeñ da fay wacc ba jegeñ falak diko def ni ndax baye glace bu daano suñu bop def ñuy ray falak nek ci diko tameni muy rot par ndox ni sankali ndox di wacc yo yaangi nelaw fekk li bu waccon sa kaw seng bi suba ñu rob la yaangi nelaw falak mom mi ngi koy falak rek mi ngi tamé rek you see الحمد لله رب العالمين يلا يلا فيا الله
Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ghasiqin iza waqaba. Ghasiq. Adina bi dana jeex. Ndal énergie bi muy dégager seconde bu nek limuy lak ci carburant yag yag dana fay ñun suñu dundu jeex. Amna ñu seen dundu jeexon. Amna ben mala bu nekkon ci adina bi buy soga judd ni lay toll ni jumaaji. Ñu ko te mek la doon. Mek la doon. Ba mu jexé ak légui dem na ci ay 2 millions yat ba ci ay 3 millions yat mom yaram bi dafa melone ni coup coup moy lan moy li nek ci baat ñu nan ko du boli de du prof de boli boli dafa melni plastique du yap du sidit du sour boko bossé dafa wara toj comme buter le vinaigre yi mom non la melone mbinda fu lawone mi ngi nekkon ci aduna gi li mo jitu ay dinosaures mo jité hippomodère ñukote meg la doon ñom jeex nañu tak ñom ñu ngi seen alakhira dinosaures yi ñu ngi seen alakhira hippomodère ñu ngi seen alakhira nit momu jafeñ nit dana jeex dama ci yenen adina dem barzakh yoga barzakh dem yowmal qiyamati fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir ñi dem aljana ñi dem safara eternel eternel ever forever abadan yalna yalla may aljana amen kon deg nañ ko yalla ñu ngi muslu ci yow min shajr nafasati njabar kat ya nga xamne fo ñu nek ñu ngay ofil uqat nga musul ñu ci charlatan yi jabaran kadi taqiyah kadi nang ñu ci musul lutax moy ñi ñoon jabaron sayyidna muhammad dana jaaxal nit nan la ñu jabaré sayyidna muhammad yalla def ñoo téla tégal garde fou bala li dal nasrani di ñu dal ñu nan isa doomu yalla la yalla wacce ci kaw muhammad lu muy wacce ci kaw ñep ñu xamne abdullah la motax dañoo def nu nek pour assassiner sayyidna muhammad pour ray ko munuñ ci dara ñu dem ci ben charlatan ben njabar kat nek dañoo bëgg defal ñu ay fétiche pour ñu ray sayyidna muhammad mune sét leen lu joggé ci mom gën andil ma xana moy li gaari andil ma dalam dagal mo tuti ci pantalonam andil ma gëñom ha wutal ma soccam nga andiko setal ay kawaram nga andil mako du tay la xew de li yag na mbindanam ñu neexal ko mota na ngeen def attention ngeen def attention bañ wex na tal waye deret mo nekk ci biram de amna ku la nan jamm nga fanan bu don sagom la mu xey deg sa tag yalla ni ci yalla musal ya rab ñu dem neexal mbindanam ku munta am témèr par wèr nga jox ko 1 million mu defal li nga bëgg ni li ñu gëm moy matériel mu dem fi yonti doon peñéwo peñu yi dam moy ak kawar yu rusi mu dajala ko andil leen ko mota l'islam neena peñ bu ay bañam dam non ko gastul bu ko bayyi fofal bul peñéwo ci peñ bu dam sa rusi ci kawar bul ko bayyi bo dagge sewé nang ko sul li moko waral mu jël kawru sayyidna muhammad dem jox ko yahudi ñu jox ko nit de lu bayit charlatan bu reey la won jabaran kat bu reey la ñu dem daggal ko ben tandorma dindi ñu xit ba ñu def ko comme esther na ki moy muhammad jël kawaram bi def ko ci kaw jël ay xaw takal ko mu tok na diko jot ne nañu seet ay xalé yu jigen yo xamne ñu ngi soggu ci règle comme cheytane tilim la bëgg nañ ko jël diiw ko ci mu jël règle jigen dal ko ci diiw ngir cheytane gëna mëna jagañ sobe gogol ci lako jatte ndaka jeexetal na ci sayyidna muhammad yonti fi mu tedd dina dem ba yëkëti loxom fo na dafa jot bi diiw fekk xelam mo son kan moy mucc kon kan moy mucc bu li dalé sayyidna muhammad ci lañ ko njabéré dem waqi ben ten dugal ko fo tek xeer ci kaw ten ba dafa mujj xonko be melni deret la
yalla yoni jibril ak mikail alayhi assalam ne nañ andi sar bi falak ak nasé ci la yebale sayyidna ali mu dem dug ci ten ba karamallah wacaw yekati doj ba genné xërem ba ñoo tekku ay bu mu jang re ben fas daali dag woñ bu xonk woñ bu ñuul woñ bu wex motal l'islam téré lolal motal l'islam bugul lolou njeber la jabaran la baxul mbiru shaytan la lu nek la nak lu nek la de bul ne dedet li ay fo la dedet ñun xam nañ ci dara fi ci dekk bi amna ku fi nekkon dafa don pon bu ponam jexé amul xal da fay tey gambu pon ba dal ne ponu diw pondu yagga gambu gi fess atuma du ko na atuma tigi to ba kar sa ga sira sira bare mba fatew ana bata li man gis na ko fi amona ben kiyam buy wax ma nga and sama yaay bobu ma nga nek lu tuti muy wax comme nit nan wax len soxna saraxol le bu jigen bobu domam nako takal nangam bu lolé légui dem muy lek ko man lañ ma lek way bu noko tak de fa takal tel ben mbir la ni la tol da fay wax da fa don teye montre xalé gor yeb ñu dem sann ko ci terrain bi fi mu taxaw fi ci penc bi di fecc montre def koy teye ben par ben dal ko delo sen borom rew wolof mo xamul yi ndax yalla mo feñal kilifa yu bëgg ci wolof ñu téla gëm seen dembu yu metti dañ ci ñoom wa li lu nekk la de giso corte da ngay tok fi sanni ko nit mu dal ko mu dé ci sans corte njabar yalla nañ ci yalla musa kon sar bi na ngeen koy jang da ngeen ni mucc ci njabar suut nga bind ko ñett yoon nga bind ko muy goor moy nga tomb ko te mas ko nga bindat ko muy jigen nga tomb ko te masoko nga bindat ko muy ngunu ngana doko tomb doko mas nga diko jefandiko da nga muccu bu len set ñi nan safara kën duko nan téré kën duko ahankay man dana bind safa jox ñu nan dana ko nan dana bind téré tak dana jox ñu tak yaay aisha daf ko don def yaay aisha daf ko don def te yonenti yalla muhammad moko joxagn bakko ba yonenti di faatu bopam mi nga teggu ci ko lupu ya aisha papa moy sayyidna abubakar mom dafa don bind di jox jigen ni eumbu kar bisu badar yonenti jël na suuf ya hayyu ya qayyum sayuhzamul jamu boy woluna adbar wala way woluna dubal sanni ko mu dugg sen beut suuf bo sanni mu dugg ci buti jurom ñaar fukina ko ko ban suuf la yalla mo nako ne bul defaat li jël suuf di ci ñaar wa yalla daf ko apprécier ne ko ma ramati izramaita walakin allah rama du yow de ya sanni way puissance bi mom la ya aisha yonti mom la denc muy jank daf ko bugon way amul dom lu dis la ci jigen yonti fek nako ben bis muy joy yonti nako lan la aisha da nga xif mu nako dedet lek amna ci keur gi da nga mar mu nako dedet nantef amna lan la da nga wodul mu na hankay sama yere du jeex li nga ma jox doyna ma adna gi da fay jeex yagul wayul wayul mu nako lan la fi ma tollu la ma mag la lol mu nako dedu yaay ngeen ci gor ñi yaay khairu khalqillah yaay khatimul anbiya yaay imam mursalin mu nako loy joy e mu nako bu don sama sagola ma amal la ben dom sax mu na jigen takkaay moy dom ma ñew adina bayew ma la dom nga may sété bu ma la ñëkke dé wala nga ñëk ma dem bayima fi duma am luma lay sété li rek lay joy bu don sama sagola ma amal la ben dom bo ma ñëkke dé ma lay sété dom bobale bu ma la ñëkke dem nga may sété dom joy li rek la ñi amul dom yalla na yalla may len dom ñey gor ñi jigen ku ci bëgg dom yalla nako yalla may mu don dom bu barke don dom bo xne titer lay don wa du titalaté dom ñaar la dom boy titero ak dom bu lay tital yalla na yalla mussel ci ku ñuy tital dom bo xne bo déggé mu nuyo sa naw dem boko gisé nga dal du moy yalla nañ ci yalla mussel ci la yonenti bi jëlé loxo mu tek ko ci kanamu yaay aisha mu ne ko lo gis ah mu ne ay xalé yu bëré bëru ñu ngi daw di yek ci ay étage ñu ngi jaar ci ay fleur geejju yi wala ngaan ay xalé yu daw ci kaw ndox te suxuñu
yont nak aisha yoyu say dom lañ neena kep ko de ngay julit ta amo dom ci aduna gi da ngay am dom aljana te moy tek ne da nga dug kon ñi yalla mayul dom ci aduna bi ñuy goor sen dom ya nga aljana fo ngeen dug fo ngeen de ci ñub dug aljana ngir sen dom jigeen ñoo aduna te amuñu dom nañu muñ sen dom ya nga aljana yowmal qiyamati bu nit ñi di sonu yelu gën sonu dañuy teye sen loxo yobul len ci kergo arash be muhammad dug ngeen and ak mom dug wayatufu alayhim wildanun mukhalladun iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an yalla ko yeen ko jottal li man beug na ko lol buma tambale ngeen may yeggal damay nek ci bir nek ma contane moy eulak buma tedde sama bammel alhamdullilah munta ñak yalla mun nako def legi sax yalla awa kérok de ngeen te cachet di ngeen be señ bi jëlé ay ba man mako yeggal bam waxé sama baat man may ré non li def may neex damay téne fi mo nek yalla dina mako jotal dina mako jotal dina def ko xassa nangu ñi nek ci bammel ñu ngi yegg li ñu fi nekké ñi doon dikk fi té dikku ñu tay ñu ngi branché wu gisso yaay dana dem marché bayil lire bi ci kër gi bu joyé moy yëngal wénam na sama waji yewu na le connexion la digënté dom bi ci kër ga ak yaay bi ci marché bi wén ba ngi tour méw yëg na na domam bi yewu na wén be ko ko wax yëg na na dom bi dafa liw ndax wén bi nekk chamuñ dafa tang ngir mo tolok xol wén bi nekk ndeyjor dafa sedd ngir mo tolok res moto bu liwé bo joxé dom wén bi nekk ci walu ndeyjor du ko namp day joy boko joxe bi faré fi mu nan ko ndax dafa liw boko bu tang la soxla subhanallah way bu tangé boko joxe bi tang du ko nan dang ko jox bi tangadi mu sokko na nga na man lima jaxal xalé bi suba ba lég bu moko joxe sama yoon bi du ko nan bi lay nan dafa liw jox ko bi tang mu nan ko yo xamako way mom xamnako wa hadaina wa najadaina ci alquran Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah connexion bi bo nek ci bammel da ngay bu Cheikh Ibrahima di wax ci juma li nga na ki de sama waji moy firi fofal wa ki ma senal Cheikh Babala moko teyel micro fek yeen ñep am ngeen tel nak ha ke le gisela mo nek ci wetam cameraman bi moy ki don camera sama papa yaang teud ci bammel mais dang koy gis giso coupe du monde bi da ngay tok fi diko setan ha direct direct gisso ñuy refaire match bi digënté Maroc ak Tunisie arbitre gambien bi gisul mbir mi xamna ñu ne Serigne bi xana football kat la Serigne dafa mbara melni arbitre da nga wara top diina gi ni ngay ni arbitre di topé bal bi waye nek ne ku mus ci biir neeg bi rek dede du yobbu diina kanam fo nga top actualité bi kon deg nañ ko inshallah yunimel kon yaay aisha la doon wax dafa doon bindu safar jigeni diko nan ñi nan bid'a la bayi len ñom nañ ne bid'a la ñu bayiko ci ni mu nekkul bid'a nañ ko di bindu di nan di bind ki ko yoonte bi amulon ay soro kon soro bid'a la te kaaba gi amna juroom ñett soro juma yoonte bi amna fukki soro te soro amulon ci juma yoonte bi suuf la won boy tufli da ngay wax da tufli delo ci suuf té ay karo la kon karo bi da la ha tay ki khutba makka micro la yore yonti amono micro yalla def ne boy aji makka yeg len ci gellem yi wala berkel lay wala fasi kan mo koy def tay wa azin fin nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin ana kan moy yeg ci mbam tay du avion lañuy demé kon bi da la nañ bayyi avion tay yegat ci mbam yi kon yi nañu and ak suñu sagu li suñu mag ngi nekkon maulana khairul khadim cheikh ahmadou bamba moy diina gu sel li maudo malik si yore won moy lu sel maulana cheikh ibrahim nias lamu yoron moy lu sel wa yu bes yi kon bay waxon na li te bo bay bu muy wax li mi ngi ci fanwéri at te bay mi ngi wacc ligue 1975 ndek bay gisson na li ñew ñi firi aya alquran numu len nexé di firi hadisi numu len nexé
di perturber julli di di tilmal l'islam bay moko wax neena arafu xamnañu mbir mi summa badalu ñu remplacer ko wa fatawi cheikh iblis sen serigne di iblis ay ubbiam lañ top hukmum atté guñu atté fil fial sen jëf atté iblis la kon mag ñu bax ni liñ fi bay ñom cheikhon fouti tal cheikhno mohammed saïd ba li nañu top yi kon duñu reer mu ñom l'imam la way subhanallah yalla yalla samu ñu ya rabbi kon yalla ne na nga muslu wa min sharri nafasati fil uqad ñi euf ay pass diko yew na nga muslu ci ñom jigen gu rafet gi ci dekk bi te du sey te lu ay moromam am mu bugu ci am mi ngi lay fas daw ko fu dina yaqo mom la borom alal fu mu ñaké mom la fu serigne yakole mom la politicien fu mu daano mom la nafasat jigen la de taala andi sen ñam jodo yoy nang ko moytu wa min sar nafasat fil waqt wa min sar hasidin iza hasad aji añan bu de be neubutu ko diko feñal yalla nga dox suñu digante ak mom kañan baxul kan nang ci yalla musul La ilaha illallah walillah alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah alali alazim qul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas qul waqal a'udhu mangi muslu bi rabbin nas yalla mi gam gamal goné yalla mi gam gamal dom am lu mu jele ci bay am lu mu jele ci yaay def ci dom nga gis ni bay bi waxe non lay waxe bay bi dafa tak mom tam dafa tak bayu boy dox da fay cios ben tanki mom da fay cios ben tanki bay bi buy re da fay am fochet mom tam buy re da fay am fochet deug nañ ko bi rabbin nas yalla mi gam gam le dom malikin nas yalla mi roqlo bay ilahin nas yalla mi lonklo yaay duñu benn de goor roqla roq xam ngeen ko moy ñi defar padias mom lañ yoré diko pousser ñax bi wala ñi def naaf mom lañu duggal ci tari diko nafé goor da fay roq dafa am lu nekk ci ndig ñu ko té colonne vertébrale fan wéru yaq la ak lu tek dañoo téyenté ni comme ciénu wélo dig bi am pax mu am ndox mu melni ñandaxit li doon maniw ci goor fa lay nek mota bu costewul dafa am mala bu ci dug ñu ko de bactéri da koy muccu borom du mëna am doom ndoxam da fay cialalap benn goor bu nek mëna am million gi doom sa su sané rek mëna am million gi doom wa yalla moy sét lan la soxla ci ki am ko mu daldi andi lool lamu soxla wol mu dess mu tour ko wala du yegg bu yegg ci jigen li don dom 92 la mu tollok mohammed li don dom 92 la mu tollok mohammed buñuy sey bay da fay xaj bosam 46 la bay di andi yaay andi 46 yaay limo joxe moy ovule la ko tubab di wax arab nan ko boye date da fa am lu ñaari nen yu nek ci nak jigen ci bir wer bi moy togg bu toje mu nek règle wer bi ñew benen moy togg bu toje mu nek règle ben jigen bu nek mu na am ñent témir doom way duko atan li touru doon règle li ñaka touru doon doom 92 la ci goor 92 la ci jigen bay joxe 46 yaay joxe 46 bu ñuy sey ñu xaj lolu doom jël ci bay bi 23 jël ci yaam 23 muy 46 mom tam bu magé mu am 92 mu and ak benen jigen mom tam mu am doom li yeb yalla mi ngi ko joxul jeunesse bi rabbin nas mom moy gam gamal doom malikin nas moy roqlo bay ilahin nas moy lonklo yaay bay da fay roq rek yaay da fay lonk mango wi munu ko jot mu lonk ko motam man yu gor bu nek ci sarbet sa jigen jël ko fompo ko mu neuy doni dom
tant que déwul té man yow dina def 24 heures pour modé moto ñuy moytu ay sarba diko bok ak ay nit mën na la andil accident fekk xamoko hein inshallah kon leer na bi rabbi nasi yalla mi gam gamal doom maliki nasi yalla mi roqlo bay ilahi nasi yalla mi lonklo yaay doom nek ci bir naq di mag bekkere bu mu sobe yalla sama dal di ke ngalañu loko wala mu supp jalañu loko mu dik don doom lan mo ñu wax loolu yalla neena fo tollu ak no ca tollo na nga and ak sa sago na nga muslu muccuna ku waccagul bammel muccago muccuna ku jéggegul sirat muccago na nga muslu ci yalla min sharid al waswas al khannas ganc bobu ñu tudde al khannas nan ko moytu dañu ne iblis dong la du iblis dong la dedet ganc ci nit ñi la uppe tay anakan modul dund nek ganc be ci politiciens dañuy rallier rek yaangi won ci sengo dem na nga dem ci abdou diouf daanu na nga dem ci ablaye wad daanu na nga dem ci kenen ni rek ku la jox deureum nga wuyiko ku la dikkeur nga wuyiko ni lañ mel tay bo falogul ken falew la duñ la wo ci tiant duñ la wo ci magal duñ la wo ci gamo duñ la wo ci ziyare amo lo len jox bu yebbo nga am agrégation bu yebbo nga am doctorat bo falo yow lañu ñëkke drapeau bi yow lañ koy tuddé gamoy ñu tuddu la siyaré ñu tuddu la tiant yi ñu wul tuddu la siyaré ñu tuddu la bo ñëwé 6 bi ci kanam ci yoti señ bi fa ngay tok bes bo daano ken dootu la tuddu ci amuñu ngor xanaas lañu xanaas même bo ñëwé diko nuyu du la jox ba loxo chat bi la lay jox bala ngay firé ko tok ci wétam ñu photo la président gis ko daal la méré dootu ko jox enveloppe al khannas ñi nga xamné seen intérêt rek bu yebbo nañu écraser doomi adama yépp waye ñom nañu jéku seen mbir na bax seen bop seen ñoss seen mbokk jabar seen ñoss jabar min shaq al khannas nañu mussal ci khannas ñi nga xamné ay ganc lañu ku fallu rek ñom ak yow la ku yor rek ñu and ak yow bo yoratu ñu faté la bo wéré ñu jégéñ la bo wéré dé do gis kenn hôpital mu lay sét deud fi ak ñu ngi mëna am ben tibbu ci yow nga leen di gis bës bo amato lo leen jox dootu ngi la dootu la ñu gis ki ñak ci biir dëkk moy dëmm ba waye borom dëkk du nekk dëmm maire bi du nekk dëmm ministre bi du nekk dëmm miskin bi amul moy dëmm ba al khannas motax adina gi fi mu tollu na ngeen and ak seen sago diw mo fi bax diw mo takul ki soga juddu mo takul ki soga juddu mo takul seen yoon du alalu PMI du alalu loterie nationale du xip xipi faale wuñ ci dara tambale ay juma yu dul jeex mok juma soro bi 2 million mo koy defal jakka ji kara bi 3 milliards mo koy ngay and ñi tabax ay nek di tak jabar di fas rek ana yalla ana yalla ki nga sul legi xana dok gis bayina keureum bayina otom bayina soxnam bayina jeukeram ya gas dugal ko ci bi bammel nga koy beus muy onk nga fone mi ngi dund dede dundul de ngelaw bi nek ci bi moy genn ha te yena bokku ndek bay wala sa papa la wala sa yaay la ya koy gëna beus parce que bugo kanya yi ñew diko lek ya koy gëna bëss bugo jaar yi ñew diko gas ya koy gëna bëss bugo melantani dem laal ko dang koy bëss ba muy onk ci biir bammel ana kan la nekatul président nekatul ministre nekatul député nekatul ambassadeur du borom doctorat du borom agrégation abdullahi kesse tay lool la do khalifa la serigne la waliw la dugal ko ci morgu mu wo kong new yang teglante comme ni geejji di teglante ci bir damba
da nga don daw new di toufli di seretu djel mouchoir di tek sa bakkan tay yaangi ci bir morgue fi nga fana new sa kaw new sa sous yaangi tok ci kaw ken kene mi ngi tok sa kaw te ni new khassawe yalla rek mo la ko meuna wax ni new khassawe gisso ben serigne du sang new ben serigne du sang talibé new na da ngay ñor julé bi fekk defal nañ ko ba defal collateral nga taxo 2000 allah ko assalamu alaykum ken du wacc teural talibé buñ doon wacc di teural talibé xamni bammel mel tangor ba xataay ba wallahi duñ def liñu yalla bammeli dang ci dugg bala ngay faré bo gëné da ngay sét sa tank ndax ci xal nga taxawon déjà borom mi ngi yakulé té soulaguñ ko yenn yi da nga len sul genn da ngay fogné da nga sibir ngir sédday bammelam nga xamné ki kuy muccul ana kan mo fi dundu téméraat ñuy taggé buñ ko taggé sa na yalla nañ yalla may ay atam kon beju ci bir ben siècle bi fi nga juddo fi nga duggé néga goor fi nga féré fi nga jangé fi nga amé certificat bfm baccalauréat licence maîtrise wala déya fi nga amé sa doctorat fi nga amé agrégation fi nga yeb nga dé ci bir 70 ans wala 80 ans jeexna dama gis man mi demagul fenn bu cheikh demé tukki bu ñoo defay andi lepp da ngay ubbi frigidaire bi nga xana señ bi defay jaay bu demé ba xamné tukki né dana def ñaari fon ma dindé yeb jox ko xalé bu ñëw mu forné señ bi moko lek mu ñu moko lek duma lek pom du poire dégg na ko do ah de lekuma ci dara mu ñu moko lek sa bu sama bir fess rek duma am jamm dit te damaguma fenn dit kon yi yagul yi wayul yi weyul nga yak sa bir bammel nit wax du dis na yobulen ko digoy dafa son nit ca kagn ko yobou di commissaire ba euleuk ñu dajé ci bir bammel juge bakoy atté euleuk ñu bok ben bammel ñu bok même si matière ya ko atté won ñu tejj ko tay yaang ni ci bammel bi ñu tejj la fi mi ngi ni sawet ñu tejj la yowmal qiyamah nga taxaw solul tubey solul tubey solul mbubu solul mbubu defo mbakhana deful mbakhana defo kala abdullahi kessanga allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika mu jeex tak kon nañu wax yalla nañu delu ci borom subhanahu wa ta'ala buma ko waxe deug duma jox wallahi dina la jox nit ñi deug lañ bëgg sank amna sama jarbaat bu ñew duma ko tuddal gañ kon ma sonna lool defo ñew mi ngi sukku nuyuma enveloppe bi mu duggal sama loxo atana mako sax cheikh mba deggo ko wasse waxuma ko na tay awma dara dama xey awma dara liñ fa dajal yeb xalé jël ko dew ma ne ko mayma dedet lat ko lañ bi ñeuk teful señ bi yaaya moko def ci bammel koku lu mo jot def ma lew sama alal la sama njabot la ñi nonu yeen nonu yeen nonu waye enveloppe yi ñi joxe da ngeen koy fajo liñ warona defere tal yi ñu jox lako liñ warona defé hôpital bi ñu jox lako liñ warona fayé militaire yi gendarme yi homme de tenue ñu leen jox ay 50000 ay sabu li mën na yoré ke ñom ñu jënd ay 4x4 di dawal di jënd ay imogène di dawal ah dang ci dawal de way leg nga fajo ko de way liko def ngeen bayyi ci xel li lu danger la tay lu ñuy xexé ummatu muhammad giso kalifa diine ni ñi soppé ko moy deret biñu leen di defal buñu fébaré li ben secret la na ngeen ci bayyi xel bu ngeen amé kalifa mu fébar soxla deret dajalo leen yeen kessé cheikh na nga wo cheikh baba woki woki ay julit lañu ñu jël ci deret defal serigne bi waye seen deret yi ñi denc ah ki doon naan sangar diru fanwerat ñu jël deretam defal lako do na fi lo deretu sangaral kon même bo nanul da ngay mandi rek bu heure bi jotere da ngay mandi yow tam ah lol la di ki tiagala ma nga jéggul wolof bi metti na lol juma ji dafa bëgg ay xéet ay tiadien ay wa niger ay hausa ay bambara ay mosi amna nu may waxe duñu dégg nga jël dérata kuy ndialo defal ko sel même bu ndialo jul bu heure ba joté rek aha yaramam da fay animer bo jëfuli dana ko wax han
moto ku febar ñu nañ ko yobbu France ku febar nañ ko yobbu beuf sangal dege di ñu leen di defal baxul li ay plan la ñom tuba bi ñom ñoko def ndax 2050 dana fekk l'islam am 3 milliards buñ ci tegaaté fukkiat 2060 dana fekk l'islam yegg 3 milliards li lañuy bëgg ñu yaq suñu kelifa ku dem faju ji ben nga de do ñipsi wala ñu defal benen deret deret ben bandi wala deret ben nankat wala deret ben assassin bo ñu sa xol da fay wow sa magasin dana fess ak ciép nga gis ki di yalwaan do ko jox sa xol wow na nda xol deret albert lañ la defal ha wa am ko la jox ordonnance ñaata lay jox témé nga témé bu mako joxé numay def parce que deret alphonse lañ la defal na ngeen bayyi xel ci beurebi xex yu metti lañuy xex ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam li na ngeen ko xam waxu mako pour yaq na ngeen maye ji deret buñ leen maye deret na ngeen jël wa na ngeen xam deretu ñan ngeen di jël yi dafa don ay secret yo xamne dañ koy xexé l'islam suñuy kelifa lañ koy def sétal serigne ci tay serigne ci danaka ay bour lañ da ngay ñew yendu ci kër do gis borom tafsir bi ñuy def defatuñ ko bu duñu tuuti bo amé alal bo féwéré ñu sét ci la bo amul alal do gis kenn bo amé ngénté nga am alal ñu ñoo tuddal la bo amé ngénté amo alal do fa gis ben serigne bo dé ngay borom alal ñu ñew jullé la ngir essence biñu leen di jox bo amul alal do leen fa gis kon tay dañoo délu nek ci addo lan la lañuy lek lewul lañuy sol lewul xam nga ne ki xaaliss bi mu la andil du alal gu set nga jël ko jakk joj bo ci julle na ya rabbi fan la ko yalla di nango kon al khannas nak ñu ci mussal allazi mom mi nga ne yu wasis da fay jax jaxal fi sudurin nas min al jinnati wan nas yalla yalla fay yalla yaay aisha ma delo moy yonti bi duguna neega mu fekk mu defal ay poupée ay poupée do xam ngeen poupée ay dom ay domi tubab niñ koy waxe fu ngeen tel ko xam yalla yalla fay la yonent ne ko soxna aisha munako la munako yi nak lan la munako samay dom yonent bi yeeram japp ko nda be yonent bi fatu bobu yaay aisha mi ngi ci fukkat ak juroom ñet 18 ans xala la lol munako ñi samay dom lañ munako say dom lañ way fas ben fas bu am laaf fan nga musa gisee lol munako yonent ba ngay dem asaman al buwar dafa am laaf de yon dal di re nako kon del say dom borom keur ni la maragal nanga lewet fi lewet jaado nanga deugar fi deugar jaado waye bo genn ci mbedd bi nga don ben xaritu labeur wala ben xawu tapang bo genn ci mbedd bi ngay re ngay kaf bo dugge ci keug sa njobot yeb daal la daw li baxul li baxul bayil ñu jégeñ la nit nga ëlëk ñi ñoy summi sa mbub bala kenn di ñew ñi ñoy dindi tubey bi dindi mbum mi bu sobe gene ñi ñolay ñëk sétal bala ku lay sang di ñew bay ñu jégeñ la li nga xam wax leen li nga am jox leen ku ci tan yoonam na nga xam ni li natu yalla la nga nangu natu yalla xam ni du sa sago yalla mo la defal ni nga nangu lolal yalla yalla fay yalla yalla bu yalla tass yalla jay sayyidina muhammad